juddu atam junne ak téeméer ak juróom fukki at ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génn àddina ci atam junne ak ñaar téeméer ak fanweeri at kon Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi dund ci maas ak fukk ak ñaar maas ak fukk ak ñaar nag wali yi waxoon nañ ca xarnul xaamis ba gàddaay gi amee juróomi téeméer ne xaatimu lawliyaa yi dana juddu ci xarnu sani asar xarnu booba kenn juddu ca di woote boobu maqaama lu may Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu waxoon nañu ne faas lay feeñ kenn génnut faas di woote boobu maqaama lu may Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu waxoon nañ ne kuñ nattoo ñu di ko weddi ci dëgg gi nga xam ne moom la dikkee loolu itam ñëpp janoon nañu moom kon ñu ne amuñ sikk ci ne xaatimul wilaayati Muhammad yeeti moo di Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mi ngi juddu ci Ayni Maab ci atam junne ak téeméer ak juróom fukki at ci juróom-ñaari atam la wattu alxuraan ñaar fukki atam ak benn dajal na xam-xam yépp ba di def taalif di samp majlis di jàngale di joxe fatwa di tontu fóode yi seen mboole mi laaj ci penku ak sow ba ñëpp daje ci ne moo raw ci ñun jamono wala kenn rawu ko ci te xam-xamu zaahir rek mu saba soobu yoonu suufiyanke yi bëgg a xam yàlla topp na ay sëriñ yu bari jàpp na wér do xaadir yi jàpp na wér do saadiri yi jàpp na wér do xalwati yi ba yàlla may ko fatful akbar mu janoog yonente ci lu ci daay yonente jox ko wérdo yi nga xam ne ñun moom la ñuy jëriñoo tey ba nga xamee ne gàddaay gi am na junne ak téeméer ak juróom-ñeent fukki at ak juróom benn te gàddaay gi amee junne ñaar téeméeri at nag ñu soog ko mottali wérdo yi muy ñetti téeméeri astaghfirullah téeméeri salaatu ala nabi téeméeri laa ilaha illallah yonent mi ko jox wérdo woowu gaddul na ko ci ngëneel yu bari waruloon na ko ci yëf yu limu yoo xam ne lépp gis nañ ko léegi ci jamonoom foo dee jamonoom yépp nangul nañ ko amatu ñeel ko nekk ay taalibeem ba ci Maghrib ci Jazaayir ci Tunis ci Misra ba mu demee Haramayni Sharifayni noonu mu dellu si saxaat ci Faas wërda di tasaaroo ci dundam dem génn àddina ci atam junne ak ñaar téeméer ak ñett fukki at fekk na Cheikh Ahmadul Haafis jóge na fii ci Mauritanie dem fekki ko foofu ca Faas jël ci moom wërda wi gannaaw bu mu jàngee moom ba dajal xam-xam yi ba nekk xaafis ci xam-xamu zaahir mu dem sax ci Cheikh Tidiane ba Cheikh Tidiane xebal ko def ko muqaddam ne ko boo demee nag bul feeñal dara lu may ba ta ko yàlla feeñalee bi mu ñëwee waxut ne am na benn wirdo xam-xamu zaahir rek lay jàngale da ko yàlla xamal kashfu moo ñëw rek ne ko jox ma ci li nga indiwaale ci sa tukki mi mu ne ko téere yi daa indi woon mi ngi loo ci bëgg fabal mu ne ko waxuma loolu mbóot mi nga jëlee Faas Cheikh Ahmad Tidiane jox la ko ne la bu ko feeñal lu may ba ta ko yàlla feeñalee laa wax mu xam ne mën a tukkoon na bu mu may ko wirdo ci kanam ñëpp ne ndeke sëriñ bi mi ngeeg lii mbooloo ma yëpp daal di jàpp wirda guddi googa amul benn néeg bu des ca gàdd ga lu may wirda Tijaan dugg na ci noonu la wirda Tijaan tàmbalee dugg fii ci suñ Afrique Cheikh Modou Hafa Cheikh Mawladou Fall ci taalibeem la bokk Seydi Mawladou Fall moo jëkkoon a jox Cheikh Omarul Fouti yi wirda Tijaan li nga xam ne moo ko indi ci ñun ñi Cheikh Omarul Fouti yi buñ jàppee ci Cheikh Mawladou Fall moom moo tasaare wirdo yi fii ci Sénégal ba ca réew yi Awsa ba mu ajee Makka daje fa ak Seydul Xaali muy xalifa Cheikh mu jàpp ci moom kooka nag moo ko jotal maqaama bi mu jot ci yoonu Tijaan ba mu dellu si fii ci xalifa Cheikh Ahmad Tijaan ngoo xam ne amul benn xëccoo amul benn sikk moom Cheikh Omar moomu bi nga xamee ne Cheikh Tidiane am na dund na ba ci maas ak ñaar téeméer ak fukk ak ñett
booba la Cheikh Omar a juddu dund nag Cheikh Tidiane ci àddina daal fukki at ak juróom-ñaar yàlla def moom Cheikh Omar moomu moo tasaare wirdu Tidiane fii ci réew mi ndax ñi nga xam ne ci ñoom la wirdo yi jógee ci ñu jàppe ci Cheikh Omar lañ ko jële Seydil Hadj Malick jëlee ci Mayoro mu jëlee ci Cheikh Omar Alhaji Abdoulaye jëlee ci Amadou Mohamad ibn Ibrahima Fouta Jali jëlee ci Aboubacar mu jëlee ci Cheikh Omar ñooñu doomi Sénégal yooyu soppi nañ xar kanamu taarix Sénégal ci lislaam ak ci yoonu Tijaan ma ne ba Cheikh Tidiane dundee ba am juróom benn fukki at ak ñett la Cheikh Omar juddu Cheikh Tidiane génn àddina ci atam ñett fukki ci xarnu ñetteel bi bañ demee ba ci Cheikh Ahmadul Hafiz des ci xalifaam Cheikh Ahmadul Hafiz génn àddina ci atam junne ak ñaar téeméer ak ñeent fukki at ak juróom-ñaar Bati di xalifaam Bati ngi génn àddina ci atam junne ak ñaar téeméer ak juróom benn fukki at ak ñenant bés ba Bati génnee àddina ca la Alhaji Abdoulaye juddu bañ ca tegee fukki at ca la Alhaji Malick juddu ñooñu lu tax ma di leen tudd dama ne soppi nañ taarixi Sénégal ci solo l'islam ak ci solo tariqa tijaaniya ku ne xam na ne ñoom ñaar ñooñu nga xam ne ñii mag ci ñun jot nañu seen dund xam nañu ne tariqa tijaan tasaaroo ci Sénégal ci seen liggéey la bàyyi ko Alhaji Abdoulaye nag yàlla may na ko mu jóge fi dem Fass comme demee jàpp ci Seydil Bachir maa ngi sëriñ fii toog jàpp ci Seydi Ahmadul Abdoulaye jàpp ci Seydi Tayyib Safiyaani ak jàpp ci Seydi Ahmad Sukayri Abdul Karim Diniz ndax booba moom ijaasa gi ma am du litlaax buñ tënk la comme demee Fass la soog a am ijaasa litlaax ci yoonu Tijaan bi mu dellusee fii lijaasa ci yoonu Tijaan ñaari façon la mën nañ laa may lijaasa ngay may wirdo rek te mën laa def kenn muqaddam mën nañ laa may ngay may wirdo di maye muqaddam bi ngay may du samp muqaddam mën nañ laa may ngay may wirdo di maye muqaddam waaye ci àpp nangami muqaddam kuñ may nag nga mën a maye wirdo yi mën a sampi ay muqaddam ci lu amut àpp sa muqaddam yi ngay sampit dañoo samp ay muqaddam ci lu amut àpp loolu la ñuy tuddee litlaax ci suñu yoon loolu Alhaji Abdoulaye ci yoonu Faasam bi la ko soog a amee ba mu ci bàyyi ko jóge Faas ñibbi si Tiwaawan la jaar maa ngi benn la ñëwoon ndax lislaam rek a doon seen soxla ba mu jaaree Tiwaawan yàgg na fa biit Alhaji Malick téye ko ne bu mu dem xamutoon sax lu tax mu téye ko te ba mu fa jógee lañ soog a xam lu taxoon mu téye ko fa ko téye woon ne ko dañuy gàmmu gaa ngi waaj ñëw na nga ñëw nga gàmmoo ci man fekk na booba Alhaji Abdoulaye am na lu doxoon digganteem ak français yi ba mu génn réew mi toxu ci réewu Gambie mooy lan mooy français yi dañ ko ne woon na joxe Alhaji Momar doomam ak Alhaji Babacar ñu jàng école mu bañ ne moom soxlawut ci français dara soxlawut doomam nekk fonctionnaire dafa bëgg doomam di jàng di liggéey di topp yàlla kon nag soxlawut mu ñu jàng tubaab bàyyi ko dañ ko bàyyi mu jàngale ay doomam li nga xam ne moom la xam ñu béjoo jàng moom mu génn gàddaay dem àndale li nga xamee ne dellu si na jóge Fass ba Tiwaawan mag ñi ci seen mbaax rawatina ñooñu yàlla Alhaji Malick dafa ko booba avocat bu ñuy wax Carpo moo jëkkoon a nekk député fii ci Sénégal moom la Blaise remplacé ne ko bindal ma lettre gouverneur juróom fukki dërëm la ko fay ca tàng booba sama baay yegut ko de Alhaji Malick ko fay ci poosam ne ko bindal ma borom Ndar ne ko Alhaji Abdoulaye ngi fi jaar di dellu angale te daal buñ nangu mukk mu dem nañ ko téye mu toog fii ci Sénégal ni mu gën a ci diine ji loolu la gën a noonu la gën a ci seen àddina ji loolu la Alhaji Malick bind borom Ndar dal di jox ndigal commandant cercle bi ci Kaolack ne ko bu fa Alhaji Abdoulaye jaaree na nga ko téye ak lu mu la mën a jaral rek bu mu dem bi nga xamee ne tàggu na Alhaji Malick mu gunge ko ba ci Gosaas gi ne ko dama lay ñaan soo jaaree Kaolack na nga nuyu commandant cercle ba commandant cercle kenn du jaar ci réew di ko tekki bàyyi ne man xaw ma sax luy commandant cercle waaye loolu la ma wax mu ne bu ñëw laajte ñu ne ko commandant cercle bi fi nekk mooy Borokaar
boobu moo toog ci palaasu Mbaye Diouf mii fi nekk tey te sama baay demee nuyu ko mu ne ko yow day Elimane Ma Ndiaye wax na ci yow te ko tubaab commandant sangam wax na ci yow lu baax commandant sangam wax na ci yow lu baax commandant yi yëpp def nañ ci yow rapport yu baax waaye Elimane Ma Ndiaye wax na ne da nga bañ français mu ne ko loolu amul man diggaale bu ma français yi dara man liggéey ak jàng ak topp yàlla rek sama soxla ci àddina loolu tubaab yi yàqaluñu ma ko man di tubaab yi doxal ma it sama soxla nekku ci du ma leen ko yàqal lu yàgg-yàgg du ma bëjoog ñoom li am nag mooy noonu nañ mën a sama doom jàng tubaab te man booba sama doom mu jàng li may jàng moom a gën a loolu ñu amale woon ba ma jóge fi mu ne ko loolu nga wax na nga ko bind ma def ko fii ñu bind li nga xam ne moom lañ la sosal ba ku ñëw bu gisee li nga xam ne mooy liñ la sosal gis li nga xam ne mooy dëgg gi na nga toog fii ci Kaolack nag ma may la kër ci Kaolack mu ne ko man mënu maa dëkk réew tubaab fii ci kaw laa day rekkee sama métier maanaam mu ne ko dëkkal fii ci Kaolack borom xam-xam nga borom xam-xam yomb naa xamal lamp jege ko moo gën sori ko sos yi ñu la sosal ba nga génn réew mi ci lu du dara soo nekkoon ci Kaolack du mën a am toogal fii soo fi toogee tey njaboot di liggéey ci taax yi su naweteem may naa la nga dem ci kaw gi bay sa tool ngeen di am xaalis noor ak nawet ay sama bay ne nangu na mu ne ko wëral foo bëgg ci Kaolack rek may naa la ko mu wër ba gis fii booba kër yi dëkk bi mu nga toll ci tali ba lay jëm kër gouverneur ko dalee fii ba foofa kër amul sama bay ñëw tajj fii ci at mooma la rëdd saawe bi fekk ba mu demee Faas yóbbu na buum natt saawe sax yàlla nga jafaas nam day bi mu ñëwee natt lu day noonu mën na tabax lépp waaye mu jëriñ toon loola tabax li mu ci mën a tabax mooy tabax boobu nga xam ne moo am juróom benn fukki at léegi moom lañ doon eesal ba yàlla sottal ko ci suñ jamono ñu nii yàlla def na ñoom ñi nga xam ne ñoo doon jeexital yoonu Tijaan ba mu agsi fii muy ki ko dikkee di Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu anhu ak Alaaji Umarul Fuuti ak Cheikh Ahmadul Hafiz ak Alaaji Malik ak sama baay ñooñu ñëpp seeni dooma ngi toog tey ci jotaay bi alhamdulilah ñu xeetalaat zaawiya bi mu sotti ci nii nga xam ne ne lañ ko mbébété woon loolu moo tax ma ne ñu ñëpp war nañoo sant yàlla waxtaane nag man duma ci gudd maa ngi am ay gan yoo xam ne dana jafe ci taarix seen ak daje ñoom ñëpp ñu ngi fi ci nekk gis ko njëriñ la dégg ci moom njëriñ la danga leen bàyyi ngeen dégg ci ñoom muy Sërif Seydi Mouhamadul Habib ki nga xam ne mooy sëti Cheikh Tidiane ki jiite yoon wi mi ngi fi Sëriñ Muntaxa Taal ci sëti Cheikh Omarul Fouti mi ngi fi Alaaji Abdul Aziz kii doomu Alaaji Malik di xalifa mi ngi nii toog bëgg naa Sërif waxtaanal leen su àggalee xalifa Alaaji Abdul Aziz waxtaanal leen da ngeen ci am njëriñ su loolu sottee nag ñu ñaanal leen yàlla ci lu jëkk loolu maa ngi gërëm ñëpp di gërëm mboolem mi ñu fi teew rawatina ñi nga xam ne ñoo fi teew ci wàllu nguur gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh